tafsir ruuxil bayaan li Abu Ismail xaq nga xam ne daanaka léegi ma ne la maanaam seen pour léegi tafsir boobu léegi xaaral ma ñëw ko maanaam bixtisaar seen mbooleem tafaasir yi waaw moom laa leen dama ne xaaral ma ñëw boobu xaaral ma ñëw bayaan ba Abu Ismail xaq du xam nga ko waaw xam naa ko waa lan moo ci nekk lu wuutee li ne ci tafsir yi seen mbooleem tafsir goo jël moom xam nga ñaata xaaj la xaaral ma ñëw xam nga ñaata xaaj la maam tafsir ruuxil bayaan boobu ñaata xaaj la du xam nga ñaata xaaj la min awalihi ila axirihi ñaata xaaj la amul lenn lu ca rot lu dul li ne moo rot ci tafsir yi ci nekk yi ñu xam nii ok kooku maa ngi ñëw kooku yaa ko wax jooju yaa ko wax dama ko léegi maa ngi ñëw waaw dama may après soo waxee ba la ca nekk mooy indi wax yonente bi indi waxay saxaaba yi yëpp indi wax yi ne ci leen tafsir yi waaye lenn lu ci nekk lu wuuteeg li ne ci alquran boo amee benn paas ci téere bi ubbi ko ñu xool boo xam ne da nga naan lii daa wuuteeg li ñuy tafsir yi xam nga wax tamit dafa war a leer kenn waru koo raayal boo liiree ci tafsir loo xamee da nga naan lii daa wuuteeg l'islam da ngay indi li wuuteeg moom nga taf ko ñu xool ne tafsir bi lii ci nekk nii demeewul noonu waaye doo ko wax nii rek bàyyi ñu noonu dem loolu tamit foog mu leer tafsir yi ngay wax comme indi naa la benn tafsir indi naa la benn tafsir xam nga ruuxil bayaan ci ban paas wala ban saar la fa wax loo xamee ne daa wu dàqwanteeg l'islam ñu xam ko man ma ubbi téere bi léegi ñu xool ko te wax nga xanaa léegi mun nga ma may ma wax bismillah dama ne la wax naa la ko fi léegi amul mboolem téere yi chia yi nga xam ne ñu ngi koy bind min bidaaya ila nihaaya seen kutubu tafasiri seen kutubu fiq yi amul benn boo si jël ibbi ko fekkoo fa njaaxum benn téere boobu nga xam ne muy ruuxil bayaan ban njaaxum moo ci nekk xam nga maa ngi ñëw xam nga yéen seen problème da ngeen di bëgg a wax loo nit ki li ngeen bëgg mu wax mais man damay wax voilà sëñ bi taxaw tuuti nag liñ bëgg a wax kebe man dañ fee daje di waxtaan xam-xam doo fi wax loo xam ne du xam-xam ba nag ñu bàyyi ko noonu dama ne man dama yor téere bi fan la waxee ak fan lañ njaaxum gi nekk ci téere bi ñu ubbi ko xool ba xam dëgg la du dëgg booy wax da ngay wax lu leer mais doo wax jenn wax rek maanaam def ko sumalier boo xam ne day matale tafsiru ruuxil bayaan ban njaaxum moo ci nekk ak fan la nekk ci gàttal comme man yor naa téere bi ak set dama ne bu dee boobu xam nga jox nga ko ruuxul bayaan dama ne la fan la njaaxum gi ne waaw da ngeen may bàyyi ma wax nag su ngeen bëggee sooxe mbiri di dox xam ngeen ne man du ma d'accord loolu ok bi dañ lay bàyyi nga ko ne léegi xam nga am nañu fi nekk Cheikh Baye mi ngi fi Serigne Cheikhouna mi ngi fi kaw baa ngi fi te booba léegi ñi ngi déglu daanaka ci sa côté man personnellement li ma ci jëriñoo bareegul parce que waa xaaral ma yeggale jox la waaw xam nga Cheikh maanaam déglu bi yéen a ko d'accord noonu waaw su fekkoon ne ni ko defee loolu waaw même ma yeggale jox la xam nga tey man personnellement li ma jëriñ ñaareel bi mooy débat bi bu leen changer débat bi kooku itam maan leen ko ñaan parce que yéen a ngi ci bëgg a dugg Kébé inshallah Kébé ñu ngi lay bëggal nuñ changer débat bi c'est di yeggali Kébé débat amagul Serigne Mor daf doon intervenir poser la ay question boobu léegi ci question yi ngeen nekk demul dikkul man personnellement jëriñooguma ci yow dara parce que li nga fi wax ñaara ma ci intéressé te ñaar yëpp awma ci réponse wala ñett bokk na ci li nga njëkkoon wax nga ne loolu débat bi ñaareel ba taarixu xawma saoudiyal kubra xawma noo ko waxee boobu itam ñu laaj la nga ne xamoo mu ëllif bi nañ bàyyi ba guddi nga ñëwaat wax ne chia yi bind nañ tafsir boo xam ne tey njaaxum ya ci nekk boo ko liiree da ngay jaaxle ci yàlla ma ne la loolu ban tafsir la mujj gi fi nga mujj mooy seen mbooleem téere boo dem ñun waxuñ mbooleem téere yow dag ñoo citeel nañu Seyna Aliou ma jéggalu te di ci rek gi ma la dagg Seyna Aliou dama war a jàngale rek mais juste dafa am benn lu ma doon bëggoon a may rek comme Kébé moom daa ñemee yàlla à chaque fois day weddi te lu muy weddi xamu ko dina avant loolu maa ngi nuyu sëñ Mor Touré bëggub ceeb tabaski gi daa loolu moom du ma ci wax dara tabaski gi am na fu mu jaaroon daal mais Seyna Aliou damay taal sama vidéo def ma wax ji rek ci suuf ñëw waaw billaay sama biir bi da doon waaj a daw ndax kii de xaaral ma taal sama écran bi ma xool fi ñu koy taalee sax Kébé ñeme nga yàlla trop. def naa la grand écran Kébé kay
am na waa ji koy tonc ci suuf nee na Kébé boo bëggee wax ci taxaw rek laaj ko preuve ci li muy wax heure boo ko laajee preuve ñoo taxaw. léegi xaaral ma def nii. maa ngi jégal damaa xawoon a jàpp sànq. léegi gis ngeen lii lan la. maanaam tur wi nii lan la. Minhaaju sunnati nabawiyya Ibnu Taymiya. nabawiyya ku ko taal. Ibnu Taymiya ban xism la ban section la bokk. al aqida ok ci wàllum pas-pas léegi xaaral ma def nii ma wàcce ko. Kébé nee na ñun li ñuy wax du dëgg Ibnu Taymiya waxut loolu. léegi nañ commencé fii li ma def lépp la nii. léegi fi liiral li wa maalumun. anna sëñ Ali liiral de kii wa maalumun la ñu xam la. waaw. anna allaha. aywa anna allaha naka yàlla. qad jaala def na. li saxaabati. ñeel saxaaba yi. mawaddatan fi qalbi kulli muslimin. yàlla defal na saxaaba yi ak cofeel ci xolu bépp jullit. laa siyama alxulafaau al arbaatu radiyallahu anhum. maanaam laa siyama alxulafaau rek. waaw rawatina ñi nga xam ne ñoo nekkoon xalifa yal na yàlla gërëm leen. mu tegaati laa siyama abu bakrin wa omaru. rawatina ki ñuy wax Abu Bakar ak ki ñuy wax Omar radiyallahu anhuma. fa inna aamata alsaxaabati wattaabiciina kaanu yawadduunahuma. nee na mbooleemi saxaaba ak mbooleemi taabiciina dañoo bëggoon kii di Sidna Abu Bakar ak Sidna Omar. wa kaanu xayral xuruuni. te ñoom ñoo nekkoon siècle bi gën ci siècle yi. fii la Baye sëñ Cheikh Baye Niass doon am lu kii mais du ma commentaire. walam yajal kadalika aliyun walam yakun kadalika aliyun boobu. nee na Sidna Abu Bakar ak Sidna Ali niñ meloon noonu ci xolu mbooleem saxaaba yeeg taabi'uuna ñu bëgg leen. Sidna Ali moom amuloon loolu comme ni ko Sidna Abu Bakar Sidna Omar amee. fa inna kathiran min as-saxaabati. li tax amul Ibnu Taymiya nee na parce que ñu bëri ci saxaaba yi. wa taabi'ina. ak ñi nga xam ne ñoo toppaat ci ginnaaw saxaaba yi nekk seeni taalibe. kaanu yubghiduunahu. Ibnu Taymiya nee na saxaaba yooyu ak taabi'uuna yi dañoo bañoon kii di Sidna Ali moo taxoon li Sidna Omar ak Sidna Babacar mel xoli saxaaba yi moom melu ko woon. léegi wa yasubbuunahu. mu ne dañ ko daa saaga. wa yuqaatiluunahu. te dañ daa xeex ak moom ci ay ngàndaay waxtu wu nekk. bi mu ñëwaatee fii nag mu ne wa Abu Bakrin wa Omaru radiyallahu anhuma. est-ce que doo ñëw traduire man fi mu ne Kébé seetal yàlla ci li ngay wax. man lay Cheikh bi dafa naan Cheikh bi xaaral Kébé xam nga Cheikh bi man bokk xam nga man duma mën a Kébé may ko mu daaneel baal ma rek Kébé may ko mu daaneel waaw na manipuler rek moom xam nga ne maa ngi koy déglu man na manipuler rek man maa ngi koy déglu amul problème su ma lu ma woo moo tax ma koy tontu mais na manipuler li ma wax nii nekkul ne man maay wax maanaam li ma wax nekkul ne maa doon firi Kébé bu fekkoon ne mën ngaa firi ma jox la nga firi bu la neexee itam tax ma jox la ko nga firil ko sa bopp bu fekkee ne lii ñu wax nii ne Ibnu non mënuma waa xaaral comme noo ko waxee Kébé tamit bul yàq débat bi bul yàq débat bi noppil sëñ bi li wajhi llaahi taala yow ñi fi nekk ñëpp maa ci gën a tuuti xam-xam maanaam Kébé dañoo wax mu ne li ngeen wax nii ci wolof Ibnu Taymiya waxu ko léegi fa inna kathiran min as-sahabati wa tabi'in nañ jël kathir mooy Cheikh bi ibbil li ngay wax nga tàmbale fi nga tàngoon nga wax ko te bañ a dagg fi nga dagg ñun manipulation xam nga yooyu doxul incha allah ibbil sa wax ji nga tàmbali. wax léegi kaw même tuuti kaw nga baal. léegi xoolal may ne ma ko Xaamid xoolal bul kii. bul da ngay ñëw xaar daa am lu ma bëgg a leeral. dimbali ma lay leer. bismillah léegi Kébé su ma la déggee da nga bëgg moom mu liir. connexion bi day dagg xaw ma ci man la xaw ma ci yéen. waaw mu liir ko benn firi ko te bu mu ci dagg dara loolu nga ko bëggee. fontu si diina ji di caaxaan. waaw yegg ñëwal sëñ. aywa Kébé yaa ngi may dégg Kébé yaa ngi may dégg ñëwal mu ngi lay dégg. daa commencé daanu xaal ñëwal mu ngi lay dégg. aywa non dama bëggoon a wax après nga dagg ma comme da ngay manipuler dama lay bàyyi nga manipuler ba pare maa lay déglu incha allah. waa léegi yow yaa ne tàmbali nga waat waa kay léegi yaa ne ma woon ma tàmbali ma commencé waat
kaw xaaral. bismillah Seydina Ali waaw Seydina Ali. kaw da nga wax wax ji ba mu jeex nag waxal wax ji ba mu jeex bul ko dagg fi mu la soobee. d'accord non yow kay kaw moom xoola moomul ma jëndul ma duwul ginaar ba may nen yaa ngi dégg dafa génnee texte juróomi téeméeri nit ñu ngi ñuy seetaan mu génnee texte bi ci arab di wax ci arab man maa doon firi ci wolof bu fekkoon ne lim teg méngoowul ak olof yi may wax konoon dina ma ko wax moom itam li mu wax ne loolu lay teg bu fekkoon ne dafa teg lu juyoog li mu waxoon konoon du ma ko firi wala su ma koy firi dinaa ne li ngay wax ak li texte bi wax bokkul kon bàyyi comme li nga wax naan dafay diaboliser fi mu ne damaa gis da nga miin ay termes genre communication ngay def ni ngay communiquer pour nit ñi diaboliser non loolu amul ci xam-xam la ñuy wax. léegi Kébé man li may ñaan mooy Seydi kaw ubbil caméra bi tegal ko comme ni nga ma defal léegi moom Kébé muy firi baat par baat mu firi moom ni mu ko doyee ci boppam ni mu ko doyee. loolu laa bëgg sax kay loolu laa bëgg. nga firi yow boo. Chali na sa xel dal maanaam communication yi ngay utiliser man doxewuma noonu moo tax loolu maan la ci bégal. ñaareel bi waaw léegi Kébé ñun dañoo bëgg lu leer léegi yow damay wax ci ay baat ngay firi ci wolof bu ko defee incha allahu taala ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan dinañ xam ba xam ñun ñoo waxul dëgg. wala boog ñoo sosal Ibnu Taymiyya quoi. déglu ma kaw Freeman déglu ma bu baax. li nga teg nii dama ne la ibbi ko. mi ngi ni ko waaw defal ndànk damay déglu Cheikh damay déglu. xam nga maanaam yéen li ngeen di def man dund ma yooyu. dama ne la maanaam ibbi gi nga ko ibbi nii xam nga leer na. dalee ko fi nga ko tàmbalee nga liir ko nit ñi dégg ko comme ni ngeen ko waxee woon ci olof min bidaaya ba ci nihaaya bi te nga bañ koo dagg waxuma ne Seydina Ali dafa firi li ko neex parce que xam nañ li muy wax te dégg nañ ko mais dagg gi ñu ko dagg fi ñu ko soobee te bañ a àggali loolu laa ne nga matal ko lii ngay leer na nañ bu ko dagg àggalil wax ji. tey léegi man dama am leneen lu may ñaan Hamid dama am leneen lu may ñaan ci ñaanam boobu léegi yow da ngaa bëgg ma firi ko léegi nag damaa bëgg yow di ko jàng yow nga koy firi yow Kébé bu ko defee man ma bañ a lëntal te yow muy leer ci yow di leer ci nit ñi man loolu dama la ko ñaan li wajhi llaahi taala dama la ko ñaan. waaw non li wajhi llaahi rek laa la mën naa ko def sax. mën naa ko def comme ni nga ko bëggee def ko rek ndax mu gën a leer ndax def ko rek mu gën a leer yow saa boo demee ba ne ma fii doy na. boo demee ba ne ma fii doy na ñu taxaw nii ma taxaw. boo taxaw lu du ma taxaw. kaw ga yore xaw ma kay ñu commencé bari wax léegi may ma wax ma ne. dama ne li nga wax leer na nañ mën naa la ko firi ni nga ko bëggee mais en tant que comme xam nga ne mënuma firi comme ni nga ko waxee léegi. mënooy firi soo waxuma mënoo firi de. waxuma mënoo firi de maanaam bu fekkee waaw bu fekkee wax naa ko itam mais doon sama kaw may ma lii ngir yàlla may ma lii tegal bind bi ni ko nit ñi firi ko léegi ñu nekkee ta nga jeexal nga matal jumla yi nga matal xat bi kaamil kaw may ma loolu léegi may ma loolu rek jërëjëf amul dem ñëw Kébé xoola may ma tuuti Kébé pile de 500 personnes ak lu ko teg ñoo ñuy seetaan te ma dégg nga utiliser moo manipuler te yow bu dee yaa firi wax dëgg fa yàlla man ñun ñi ñu si bëri seen xel dina dal dinañ ne comme que Kébé ko firi manipulation amu ci moo ko wax. xam nga luy manipulation léegi xoolal man nangu naa Sénégal pour ma gañ a temps léegi pour ma gañ a temps parce que am na ñu may xaar Sénégal pour ma gañ a temps parce que am na ñu may xaar damay jàngale léegi Kébé li nga wax nangu naa ko Kébé li nga wax nangu naa ko léegi may man dinaa dem ba yegg Allahu akbar léegi Kébé nangu naa li nga wax léegi man dinaa ko firi benn par benn ba yegg ci suuf tey da nga gis sax lu gën a garaaw li ma doon wax yow xam nga dama doon wax waaye da nga gis sax lu gën a garaaw Ibnu Taymiyya def ne wa maalumun lu ñu xam la ne anna allaha qad jaala li sahabati li may lii a ngi nii maanaam man dagguma dama kii ne woon pour sëñ naa lii mi nga xamante ne moo doon ngeen gis li ma mentionné nga xam ne ci téere Ibnu Taymiyya la nekk man maa ko def moo paree nii dama koy dindiwaat su lu ñu waat leneen Ibnu Taymiyya fee la commencé damay jël téere bi carrément téere laa yor téere bi ni mu tudd mooy minhaaju sunna kan moo ko taalif muy Ibnu Taymiyya mooy kan mooy Taqiyuddin Abul Abbas Ahmad ibn Abdul Halim turam bi laa ba ñu jeexee waaw non may ma Mouhamed ma yeggale non xaar ko bu ñëw dafa dem ci café boo lii danaa dégg ma li nga wax lu bari bàyyi ko bu ñëw ba mu ne ñëw ok boo lii danaa dégg loolu lay dafa dégg ma daal li nga wax posal man bu ma sañoon xoolal da ngay fexe ma ñaan ko ba mu may ñu mu firi ko xool damaa xam ne du ko def léegi mën ngaa dem ñëw nag commencé léegi kon sëñ Hamid bismillah damaa war a jàng Kébé nangu ngaa firi Kébé nangu nga firi jàppale ma ci loolu Kébé nangu nga firi wax ji kaw nee na
kaw kaw nee na mënuma firi du ma firi incha allah. non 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 non. Hamid bu sonal sa bopp Hamid. non Kébé xam naa Kébé c'est pas la première fois. dama koy dimbale maanaam dama koy dimbale. non Kébé xaaral Kébé kaw ko waxul mënoo firi dañ ne yow kaay firi ko mu gën a yomb boobaa manipulé du te waxul mënoo firi dañ ne yow yaa koy firi na la tafal yow nga firi yow yaa déggul mu wax. waaw léegi Mouhamed dama koy yombal lu mu bëgg maanaam daa bëgg nit ñi jàpp ne Kébé mënta firi loolu laa koy yombalal xamal ko ne ko Kébé mënta firi pour ma yombalal ko li mu bëgg. léegi kaw ko léegi nee na dellu mu ginnaaw ci loolu ngir yàlla kaw ko maa la ñaan lii. non nee na nee naa bu fekkee maa ko wax dellu naa ca gannaaw ba mu set wecc. voilà Kébé yaa mën ngaa firi bismillah. léegi Kébé na man dama ko ñaan li wacc xillaa fii de ñu loolu rek laa la ñaan. li wacc xillaa non sa message yi foog ma dimbale la ci mu jàll 500 personnes yi ñuy seetlu xam ne Kébé mënta firi day wax rek loolu laa la ciy jàppale. léegi Firimane wax léegi Firimane firi commencement bi ñu yéegee. loolu méttiwul nag moo ma gënal waa tëjal micro bi man ndax parce que dama war a jàngal te xam naa gëm bi ma ak kii nii sax dina dagg parce que 40 minutes tamit kenn xamul bëgg defante ba bëgg de léegi xool leen qismul aqida minhaju sunna nabawiya fii naqdi kalaami chia al qadriya yéen a ngi gis bu fekkee gisoo leen rek ngeen wax mi ngi nii kitaab bi minhaju sunna nabawiya fii naqdi kalaami chia al qadriya ki ko taalif mooy taqiyuddin abul abbas ahmad ibn abdil alim ibn abdissalaam ibn abdillah ibn abi qasim ibn muhammad ibn taymiya alharrani alhanbali ad-dimashqi kañ la faatu 7700 non tamit non doo ma wax lu may def bàyyi ma déggal nañ la nga bañ kay sëñ bi bul ma dagg kañ la faatu déglu may ma kaw kaw Kébé respecté ñu déglu respecté ñu xoola dañ laa ne firil nga bañ. non maa ngi dégg léegi na continuer defal naa bul tijjiwaat sa micro fii ak xoola ba tànk firiwul firi jàppale ma ci loolu rek man dama la am ñaan firi nga bañet kon jàppale ok ñëwal ok mi ngi faatu 728 al hijri ci la faatu loolu muy un léegi deuxième bi mooy que ne ki ko taxqiq téere bi mu xaqaq la ki ko taxqiq mooy Muhammad Rashad oh ki may woon yi tamit Muhammad Rashad Salim moom moo ko taxqiq daaru nasho bi mooy jaamiatu imam Muhammad ibnu Saoud al islamiya oh xaar leen yéen da ngeen xaar leen ma def nii ndax ma bañ leen a dégg sama donge taba bi taba uulaa la ñu ngi ko mool en 1986 lii leer na aywa ñu ñëw ci biir téere bi boo yeggee ibnu Taymiya dafay wax ne wa maalumun lu ñu xam la ne anna allaha qad jaala li sahabati mawaddatan fi qalbi kulli muslimin yàlla defal na saxaaba yi maanaam ak cofeel ci xolub képp koo xam ne gëm nga yàlla borom bi subhanahu wa taala laa siyama alxulafaa radiallahu anhum rawatina xulafaa yi nga xamante ne ñoom ñoo wutoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla na leen yàlla doolee gërëm laa siyama Abu Bakrin wa Omar rawatina Abu Bakrin wa Omar kon ñii da leen a settewaat itam ci saxaaba yi mais du ma commentaire mu ne fa inna aamata saxaabati wa taabiina kaanu yawadduunahuma saxaaba yi yëpp ak taabiin yëpp maanaam dañoo bëggoon ñi nga xamante ne mooy Abu Bakar ak Omar wa kaanu xayral qurun te ñoom ñoo gënoon ca xarni yi maanaam mooy siècle bi nga xam ne siècle d'or la ñoom la woon mooy bi dalile xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu doon wax mu ne walam yakun kadalika Ali bu dee Ali nag bokkul woon ci ñoom maanaam lii am ko woon moom Ali amul woon loolu lu tax mu ne fa inna kathiran min alsahabati wa taabiina kaanu yubgiduunahu li ëpp ci saxaaba yi li ëpp ci taabiin yi dañ ko doon noonu très bien Jalaaluddin Suyuti non ok bismillah xaaral ma def nii léegi yaa ngi koy gis yaa ngi koy gis boo see man di teg baaraam dégg si tegaale rek fii laa nekkoon fii léegi fii la xoola nañ commencé waat nii mu ne laa siyama Abu Bakrin wa Omar rawatina Abu Bakrin ak Omar mu ne fa inna aamata sahabati wa taabiin li ëpp ci maanaam sahaaba yëpp ak taabiin yëpp kaanu yawadduunahuma dañ leen a bëggoon ñoom ñaar ñooñu wa kaanu xayral xuruun te sahaaba yooyu noonu ak taabiin yooyu noonu ñoom ñooy siècle bi nga xam ne ñu gënoon ci siècle yi walam yakun kadalika Ali bu dee Ali nag moom amul woon loola lu tax mu ne fa inna kathiran min as-sahabati wa taabiin li ëpp ci sahaaba ak taabiin kaanu yubgiduunahu dañoo bañoon Seydina Ali loolu bi benn du ma ñëwagum fee xam léegi ñoo ñëw wa yasubbuunahu dañ ko doon ŋàññe
waaye subbunahu xaaral ma def ko nii mub la pour ngeen yéen ñëpp ngeen mën koo gis waaye subbunahu dañ ko doon ŋàññi nga toll laa léegi gisuma ko de waaye fan la subbunahu mi ngi nii maa ngi nii kay waaye subbunahu dañ ko doon ŋàññi wa yuqaatilunahu dañu doon xeexanteeg moom maanaam dañu doon guerre ak moom Seydina Ali karamallahu wajhahu wa Abu Bakrin wa Omar bu dee Abu Bakrin ak Omar nag xad abgadahuma wa sabahuma rafida wa nasiriya wal galibiyati wal ismailiya mu ne bu fekkee ñoom Abu Bakr ak Omar la nag ñeleen bañoon mooy rafida yi ak nasiriya kuréel yooyu noonu nga xam ne tekkuñ dara peut-être ci l'islam loolu la bëgg a wax wal galibiya wala ismailiya danañ ci ñëw léegi mu ne lakin maalumun anna alladina ahabu daynak waaye nag li ñu xam ba maanaam li leer ba leer mooy maanaam ñi nga xamante ni ñoo bëggoon Abu Bakr ak Omar ndax day nag mooy ñoom ñaar ñooñu afdalu wa akthar ñoo gën fuuf ñoo ëppoon fuuf kon ñi bëggoon Ali ñoo gënoon a néew te ñoo gënoon a yées allahu akbar yow yaa waxoon bu ñee maanaam ma yées non non yées gi waxul ko si de ragalal yàlla si sa kii bi maanaam afdal kay bu amee kay am na ku gën am na ku yées non non xaaral xam nga lii lay salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu asalaamaaleykum wa rahmatullahi nga wax ji mu ngi wax ni wax ji c'est grave loolu na ci baat boo xam ne c'est grave non kebe dan laa liirloo yow nga doo liir comme moom bu liiree bàyyi ko mu liir ni mu liiree yow ba bëggee nga firi su liiree mais dan la ko liiree doo liir non kebe doo commenter dan la liiree yow liiroo moom mii liir yow kay boo bëggee liir liiree li waxal li wax kii di wax li wallahi baat bi mais après nga ñu ci baat bi kon laakin maalum li ñu xam ba mu des ba des mooy anna alladina ahabu daynak ñi nga xamante ne mooy ñoo bëgg ñaar ñooñu noonu afdalu ñoo gën fuuf wa aktharu te ñoo gën a bari fuuf wa anna alladina abgaduhuma ñaar ñi waaw kay léegi mi ngi nii sax li ma doon wax sa cabinet bu ma ko wax léegi Ibn Taymiya waxal na ko boppam wa anna alladina abgaduhuma ñaar maanaam ñi nga xam ne dañoo bañ ñaar ñooñu abadu anil islam ñoo gën a sori l'islam ñoom moom bu dee l'islam ñoom dañ koo sori moom nekkuñ sax maanaam waa aqal te ñoo gën a yées te ñoo gën a néew bi xilaafi Ali mu wuteeg Ali fan la mi ngi nii maa ngi afdalu wa aktharu wa anna alladina saa waay fii ñi fi nekk ñëpp jàng nañu arab man dong jànguma fi arab wa anna alladina mi ngi nii wa anna alladina abgaduhuma ñi nga xamante ne dañoo bañ Abu Bakr ak Omar abadu ñoo gën a sori anil islami non xoolal kay bu ma tàggee waaye wóor na yàlla damaa war a jàngale ji aussi itam abadu anil islam abadu anil islam ñoo gën a sori l'islam wa aqal te ñoo gën a néew fuuf bi xilaafi Ali mu wuteeg Ali sëñ bi yow kebe jàpp ci tamit jàpp ci bañ pare xam ne dañoo bañ Ali abgaduhu fa innal xoolal defal naa yow bëgguma la wàccee mais li ngay def ni kenn ko def déglul booy dafa bëgg ko wàcce mais bu leen ko wàcce boo bëgg ko dafa bëgg ko wàcce waaye bu leen ko wàcce fa innal ladina abgaduhu ñi nga xam ne dañoo bañ Ali fa innal ladina abgaduhu ñi nga xam ne dañoo bañ Ali wa qaataluhu dañ doon xeex ak moom hum xayrun min alladina abgadu Abu Bakr ñoo gën fuuf maanaam ñi bañ Ali ba noppi doon xeex ak Ali ñoo gën fuuf ñi bañoon Abu Bakr ak Omar bal chiatu Ousmane ñi nga xam ne dañoo àndoon ak Ousmane alladina yuhibunahu ñi nga xam ne chiatu Ousmane yi nga xam ne dañoo bëggoon Ousmane wa yubghiduuna aliyan te bañoon Seydina Ali wa in kaanu mubtadiin donte dañoo doonoon ñoo xam ne dañuy def bidaa zalimin doon ay tooñkat fa chiatul Ali chia Ali alladina yuhibunahu ñi nga xam ne dañ koo bëggoon moom Seydina Ali wa yubghiduuna Ousmane ba noppi itam bañ Seydina Ousmane anqasu minhum ilman wa diinan ñooñee nga xam ne dañoo bëggoon Ousmane ba noppi doon bañ Seydina Ali doon mubtadi yemuñ ci loolu ñu doon al zalim yemuñ ci loolu ñoo gën ñi bëggoon Seydina Ali fuuf maanaam ñoo leen gën parce que ñoom ñoo leen ëppoon xam-xam te ñoo leen ëppoon diine ñi bëggoon Seydina Ali moom ñoo gënoon a néew diine ñoo gënoon a néew xam-xam mu ne wa aktharu jahlan wa zulman te ñoom ñoo gënoon a réer ñi àndoon ak Seydina Ali ñoo gënoon a réer ñoo gënoon a mën a tooñ fa ulima anna al mawaddata allati ju'ilat li thalathati aadam ci loolu la ñu xamee ne mbëggeel gi cofeel gi yàlla defal Seydina Aboubacar Seydina Omar Seydina Ousmane moo gën fuuf lim defal Seydina Ali wa ida qiila Ali qad du'iyat fii sëñ Firman bismillah sëñ Baye sëñ Cheikh Baye baal ma tuuti balaa ngay kon tegal sa baaraam foofu salafiste yi nekk fii ngir yàlla du ngeen delloo avance bi balaa ñuy génnee lu ñu waxtoon a génnee parce que si yéen a ngi gën a weddi sëñ Firman mu ngi gën a continuer maa ngi leen di waatal ci yàlla am na lu raw lii de am na lu raw lii lu ko gën a garaaw te su ngeen continuer dinañ suqi ginaar bu ñu war a suqi dama leen koy conseiller nag rek conseiller mbokk ngi ci mbokkam Firman continuer
aywa nañ leen baal rek wa ida qiila aliyun qad du'iyat fihi al ilahiyatu wan nubuwatu bu fekkee ne dañoo wax ne Seydina Ali kat Chia yi dañoo woote ne moom kat yàlla la wala boog yonent la qiila qad kaffaratuhu al xawaariju kulluha ñu wax ne xawaariji kat dañoo takfiroon Seydina Ali wa abgadahu al marwaniyatu wal marwaniya itam dañ koo bañ wa haulaay te xawaariji ak marwaniya xayru min arrafida ñoo gën Chia yi nga xam ne ñoo àndoon ak yonent Seydina Ali karamallahu wajhahu alladina yasubbuuna aba bakrin ñi nga xam ne dañ doon ŋaañi Abu Bakar wa Omar daan ŋaañi Omar radiyallahu anhum fadlun an il galibiya rawatina nag ñi nga xam ne ñoo ci des ñëpp fii la bunt bi jeexee faslul burhaani thalith al ashar innama anta mundirun wa li kulli qawmin aad moo ci topp mooy beneen fasl bi safha bi maa ngi gisoon sëñ Jalaaluddin Suyuti moo ngi nii boo demee ci juzu 7 safha 137 138 da nga ko fa fekk insha allahu taala sëñ Kebe bismillah léegi loo ci wax léegi firi man balaa Kebe ñëw li nga expliqué fii Ibnu Taymiyya dafa li ëpp si saxaaba yi ak taabiin da daan ngaañ Seydina Ali xam nga n'est-ce pas loolu te yéen sallallahu alayhi wa sallam nee na Seydina Ali am naa Mohamed may ma loolu boo demee ci Sahih Muslim boo demee ci Sahih Muslim ci raqm ci xadis bi xaddathana Abu Bakr ibn Abi Shayba xaddathana Waki' wa Abu Muawiya an al-A'mash xaddathana Yahya ibnu Yahya wala Abdullah axbarana Abu Muawiya an al-A'mash Kebe nee na ngeen tàppate su fi yankee ngir yàlla bu dee waxaa dina tàppate leen ngeen war a mën a tàppate nag dégg nga non dama gis live bi daa mel ni luy xaw a càng si man quoi xam naa ñàkk kii ma ko léegi xam nga ndeysaan waaw xaar Kebe xaar ki daana Kebe xaar ki daana nañu xadis bi loolu moo wax noonu jërëjëf ci tapote bi jërëjëf mais lu ci tegu kay jaru ko tapote bi seebu jërëjëf léegi xoola xadis baa ngi nii Sahih Muslim xaddathana ma defaat ko nii ko mu bula pour ngeen xool pour ngeen mën ko xaddathana Abu Bakr ibn Abi Shayba xaddathana Waki' wa Abu Muawiya an al-A'mash wa xaddathana Yahya ibnu Yahya wala Abdullah axbarana Abu Muawiya an al-A'mash an Adiy ibn Thabit an Dir qaala qaala Ali walladi falaqa al-habba wa bara'a an-nasama innahu la ahdu an-nabiyyi al-ummi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam allaa yuhibbani illa mu'min wala yubghiduni illa ka munaafiq xadis bi ngay wax nii benn xadis a ngi noonu lii benn ci xadis la. firi ko si olof yonent Seydina Ali dafa wax ne maa ngi wàcc yàlla mi nga xamante si ne moo bind moo xar pepp loolu ak waat la léegi sax ñi nga maa ngi wàcc yàlla mi nga xam ne moo xar pepp maa ngi wàcc yàlla mi nga xam ne moo bind mbindeef yëpp ak nasama mooy mbindeef yëpp lépp luy jur rek ci nasama nga bokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma waxoon man Seydina Ali karamallahu wajhahu nee ma kat kenn du ma bëgg ku dul ab julit waaye kenn du ma bañ ku dul ab yéefar loolu la Seydina Ali wax mais loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxoon te li Ibnu Taymiyya wax li ëpp saxaaba yi dañoo bañoon Seydina Ali te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Ali ab yéefar képp koy bañ li bu fekkee li Ibnu Taymiyya wax am na li ëpp saxaaba dañu bañ Seydina Ali kon li ëpp saxaaba ay yéefar parce que yonent moo ne Ali ab yéefar képp koy bañ fekkee li ëpp saxaaba dañ koo bañoon te yonent bi nee na Seydina Ali ab yéefar képp koy bañ fekkee li Ibnu Taymiyya wax wér na liñ ciy dégg mooy lépp saxaaba yi ko day yéefar xaw ma nag Kébé loolu lu ko lijjanti après. nga wax rek soo paree ma jël suma temps xam nga kii leeral na lu am solo loo xam ne caaxaana mi da ciy far leeree incha allahu rabbi. maa ngi lay déglu jëlee sa temps man kay maa ngi lay déglu fi mu toll nii man awma lu ma ciy commentaire c'est juste dama bëggoon la jox wax Ibnu Taymiyya après nag bàyyi la nga commentaire ko man awma lu ma ciy commentaire léegi nag yow la ñuy déglu incha allahu taala. salaamaaleykum wala nga saxal. Kébé bismillah Kébé. salaamaaleykum. may ma ñëw léegi. dafa am dégg ma indi maa ngi ñëw. hadis baa ngi ñëw. ok amul problème. maa ngi am jàmm. xaaral ma tëjee kii micro bi Siriman. Kébé kaay commencé sa waxu sëriñ. ba barke alxuraan suñu téere yi xaaral ma toog déglu man. comme damaa weexoo dugg. yow tëjal suñu micro bi nga suñu téere yi nangu na. boo leen bëggee gis kuluna buy saaga saxaaba dëgg boo leen ko bëggee gis dëgg mooy Ibnu Taymiyya tabate leen live parage ko aussi. Sëñ Saliou boo jógee foofu nga dem ci safan nga dem ci volume 7 bi safan 199 boo nappee nga may ñu loolu ñu njogonaloo ko ci yàlla
tapate leen live bi partagé ko mbokk. man nga mën a xaaral ma noppi di déglu rek def li ma sama sëriñ di. est-ce que salafiste yi xam nañ ne am na Ibnu Taymiya fu mu tëkkale Seydina Ali ak Firawna est-ce que salafiste yi xam nañ ko. déet waay. nañ continuer di insister rek ñu ngi leen di arranger ngeen di déranger continuer. man nag wax dëgg yàlla bëggoon naa affaire bi ñu bañ a insister benn côté parce que war nañoo bàyyi xel ñenn ñi am na ñi ñuy déglu ñëpp tamit war nañoo bàyyi xel ñi ñuy déglu ñi ñëpp. du ñu déet non xaamidu day boobaa nit ñi day. loo xam day tax nit ñi xam Ibnu Taymiya mi nga xam moom la waxaa bi topp seen sëriñ mu mën a tëkkale Seydina Ali nag Firawna boobaa dañu xam ne Ibnu Taymiya mi Ibnu Taymiya nekkul wala yàlla ci sa bët yow en fait xanaa tey ngay def non moom non jàmbaar dafa doon liggéey l'islam waaye Mohamed même ma leeral tuuti Mohamed balaa Kébé ñëw Mohamed xam nga lii lan moo tax leeral ko am solo xam nga lan ok xam nga lan moo tax leeral ko am solo pour nga xam maanaam chiites yi ni ñu bëggee Seydina Ali ak fi ñu ko teg ak ni ñu ko fonkee ba tax Ibnu Taymiya mën a am position yi nga mën a gis yenn nag ci wahabiste yi comme tey Kébé mi ak ñeneen ñu mel ni moom mooy ay baayam ci diina daal nga xamante ni ñoo nekk fii Sénégal Mbosor la ñoom Mor Kébé ak ay ñoom docteur Lo Musaylamatul Kazzab Lo ñeneen non xaar waa léegi moderne naa ko waa léegi moderne naa ko léegi rit naa ko moom fii lay sàllalu ay suñuy kilifa nag yeggaleen waaw léegi nag li nga ci comprendre mooy position bi ñu am pour le moment nii te Kébé wax ko fi léegi waaw ak Kébé am ko fi léegi moom ak Xaadimul Xuraan ñi di ko argumenté bu waa loolu rek nga ciy comprendre xam ne bañ giñ bañ chiites yi maanaam chiites yi dañoo am kilifa koo xam ne mooy seen wasila ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy Seydina Ali léegi nag bañ giñ ko bañ loola nag ñu xam ne Ibnu Taymiya moo leen ci jiitu daal kon ñoom duñ ko mën a bëgg ndax Ibnu Taymiya moom mooy seen delluwaay moo tax pour le moment leeral position yooyu noonu dafay am solo man dama jàpp ne ñi fi nekkoon ci ginnaaw doon wax naan saaga saxaaba buñ bëggee gis koy saaga saxaaba dëgg nañ ñëw ci Ibnu Taymiya bàyyi ko sax naa ko ci ba ëllëg. waaw jërëjëf Kébé ñëwal. maa ngi ñëw léegi. Hamid yaa ngi. waaw wax man de xam naa daa mel ni bëggoon naa sëñ Kébé ñu anaat tuuti ci kii bi parce que xam nga. waaw xam nga ñoom noonu la ñuy def dañuy changé waxtaan suñu gisee ne ñu ngi wax Serigne Mor xam naa bu dee yaa ngi fi Serigne Mor bu dee yaa ngi fi. bu dee yaa ngi fi ba kanam tuuti xam naa instant yii nii lii xam naa xaw na urgent tuuti. ñu réglé ko rek après ngeen ñëwaat ci li ngeen nekkoon amoon na solo nag wax dëgg yàlla. du noonu kilifa ñu def noonu wala dëgg la bisimilah. jërëjëf jazakallahu xayran Kébé ñëwal ci réponse yi ñu ngi laajoon. xam nga Hamid maanaam gis nga nu mu tudd kaw gis nga diine ji foog ñu ragal si yàlla te di wax te yàlla tax Ibnu Taymiya li mu wax dafa leer nañ te li koy leeral dinaa fi ñëw léegi fi nga daanelee sa wax ji nga jeexal su fekkoon ne dafa wax ba nopp deful benn précis jëmale ko si chiites yi te chiites yi ku ne xam na lan la borom xam-xami wax si ñoom ndax ñoo yàq diine ji problème bi am ci diggante Ali ak Muawiya si ñoom la woon kon ana benn wax boo xam ne moo fi firnde ne wane ne Ibnu Taymiya daa taxaw ne saxaaba yi dañoo bañoon Ali carrément ana wax ji yëpp lan nga si jàngee ne Ibnu Taymiya daa wax ne saxaaba yi Ali dañoo bañ saxaaba yi dañoo bañ Ali carrément mais li wax leer na fi mu ko daanelee mooy chiites yi ci wax ji te loolu dafa nekk wax joo xam ne ju leer nañ la waxuma ñi taxaw naan sax Ibnu Taymiya wax na lu ëpp ci loolu gis nga yàq ba wax nga fi baat boo xam ne maan la ci jëlandiku nga jël maanaam di ko wécci nu la neexee mais xam nga ne loolu borom xam nga waxul xam nga lu tax may insister ngay lire parce que dama leen xam suñ ma fi liiree ba noppi ba wax li ma wax da ngeen ne waxul lii la borom bi wax mais su ngeen liiree ba jël seeni wax ne xam ne lii seeni wax la su boobaa man dinaa am lu ma ciy génne wane ne lii ngeen wax yéen a ko ci dolli amul ko ci waaye su fekkoon ne man maa liir ba noppi da ngeen naan waxul lii la bàyyi moo tax ma leen di forcer ngeen liir ñaareel bay da ngeen gëm ne yéen lekk yéen a moom diina ji yéen a ko xam moo tax ma leen koy bàyyi ana wax ji lan moo ciy firndeel ne Ibnu Taymiya da ci maanaam saxaaba yi bëgguñ leen maanaam saxaaba yi dañoo bañ Ali carrément amul ci mais dañ te Abdoulaye gis nga Jaabir da doon wax ne soo demee si saxiixul Muslim daf doon wax ne kunna naarifu anna al munafiqina da doon naka la aw kama qaala maa ngi fàtte xadiis sax kunna naarifu anna al munafiqina yabguduhum as-sahaba defe naa noonu la aw kama qaala waaye li mu bëgg a wax mooy mu ne xamoon nañ ne ñun xamoon nañ maanaam. xam Kébé li nga lakk ni du arab de jubantu. xamoon nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kunna naarifu anna al munafiqina yaani yabguduhum sahaba aw kama qaala bokkoon na ci maanaam xamoon nañ ne naafeq yi ñoom
dañoo bañ aliyan aw maanaam xamoon nañ ne naafiq yi dañoo bañ saxaaba yi te dañoo bañ ali loolu Jaabir wax na ko te soo demee Sahihul Muslim wax ci diñ ko fa fekk sama téléphone bi moom laa ko doon jéem a génne léegi mais dafa fay ko doon ma teg ko léegi moo tax ma doon jël benn temps bi waaye ana lan mooy firil wax jooju naafiq yi tudd naa ko fi léegi joxe fi misaal yu bëree bëri ne Xudayfa bun Yamaama waxoon nañ ko turu naafiq yi te naafiq yi ëpp na lu ko nit ñi foogoon ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamaloon na ko naafiq yi yëpp te ba nu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gaañoo naafiq yi ñu ngi fi woon te Ibnu Taymiya ba muy wax chia yi la tudd te chia yooyu tey ñooy taxaw di défier l'islam di wax lu bon ci l'islam di saaga sahaaba yi di saaga yaa Aysa seen set yooyu ñoo fi nekk amma yeneen kuréel yi nga xam ne ñoo fi nekk nag sahaaba yi amul kenn koo xam ne yaa ngi nekkoon seen biir nekk sahaaba topp ci gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga am ixtilaaf ak kenn ci xilaafa ci njiit yooyee lu dul mu nekk ixtilaafan basita mbir moo xam ne kii daa am gis-gis am benn position dem na ba si jotee bi am xam nga lan moo ko indi muy ñàkk a komp xewoon mais waaye kenn ku ne da nga jàpp ne li ngay def borom bi subhaanahu wa taala moo tax ak dëgg ak tagal diina ànd ak loolu amul benn noono boo xam ne am na seen diggante kon saxaaba yi amul lenn Ibnu Taymiya luy firndeel ne daa wane ne saxaaba yi bëgg ñoon Ali loolu seen wax la ragal leen yàlla si wax ji te bàyyi caaxaan loolu amul ci précisé na ñi nga xam ne dañoo bañ saxaaba yi dañoo bañ Ali bin Abu Talib te wax na ko mooy Chia yi te ñoom ñooy loolu Ibnu Taymiya waxal ko boppam nga naan yow Ibnu Taymiya ko waxal boppam de seew naa may ko sama diggante man ak moom waxtaan wi rek bu ko précisé si kenn ñi ñëppaay wax mais dama may sama incha allah waxtaan wi ñëpp la rek du kenn li may wax foofu noonu loolu dafa leer kon saxaaba yi ñoom seenu taxawaay seenu mawqif ci Ali bin Abu Talib leen ba pare naka la ay jullit mën a taxawee di indi naan ab kuréel sàngam dañoo bëgg saxaaba wala di dooleel kuréel sàngam te au lieu que fekkoon ne lu ñuy wax sax am na comme ni ma ko waxee léegi fekkoon ne nu ngeen koy waxee ak nu ngeen ko jàngatee nii muy seen waxi caaxaan yi nga xam ne moom ngeen fi nekkee su fekkoon ne nii ngeen ko waxee noonu la amee sax warta taxaw kenn jël mawqif taxaw di défendre kuréel goo xam ne bés bu ñu amoon doole danañ faat l'islam danañ faat ay jullit ñi nga xam ne dañoo taxaw dañuy faat ay l'islam te bind seeni téere ma wax ko fi kenn ko ne naan indil téere sàngam ta ngi yéen a ko gën a xam ne seeni yu ñuy def seen xukuma yu shariatu yi gars yi teg ak seen l'islam gi teg yenn xatte yoo xam ne borom bi subhanahu wa taala gërëmul ko tey gërëmul ko suba nit ñooñu taxaw di tagg kenn di saaga ñu si des ngeen bugg a jël loolu di si sukkandiko taxaw ne diw sàngam saaga na parce que lu tax daa bëggul kuréel sàngam mais yooyu caaxaan la kon wax ji ngeen di wax ni taxawul daf kiiwul amul benn asar boo xam ne day dellu wane ne Ibnu Taymiya day wax ne saxaaba Ali maanaam saxaaba yi dañoo bañ Ali te dégg Jaabir wax ne xamoon nañ ne naafeq yi ñoom ñoo bañ Ali bin Abu Talib te effectivement naafeq yi ñoo bañ Ali te naafeq yi rawaafida yi la raafida yi ñoo nekk ay naafeq. léegi man la moo xamee man sa ñaala dag Oustaz Kébé yow sama xarit nga léegi Kébé xëy na daa diglu xam Kébé rek man du ma ustaas. non d'accord Kébé léegi Kébé su fekkee Ibnu Taymiya dafa wax est-ce que doo ma may Mouhamad nga bàyyi ko. non dafa am question ñoom ñaar dinañ d'accord ci loolu bàyyi ko moom léegi Kébé xëy na da ngaa déggul wax Ibnu Taymiya parce que su fekkee Ibnu Taymiya dafa wax ni non Mohamed mun naa accepter waxam. ok d'accord léegi Kébé su fekkee Ibnu Taymiya dafa wax ni li ëpp julliti wala dañoo bëggoon saxaaba yi tamit yëpp dañoo bëggoon Seydina Aboubacar bëggoon Seydina Omar kon séparé na naafeq yi ndax naafeq yi moom bëgguñu Aboubacar bëgguñu Omar. bëgguñu ndax loolu dañ ci mën a déggee ne saxaaba yi dañoo bañ Ali. waaw xaaral ba ma daaneel moo tax nga ci déggee loolu. waaw baal ba ma daaneel dañuy li ëpp si jullit dañoo bëggoon Aboubacar bëggoon Omar mu ne bu dee si Seydina Ali moom amul woon ci moom loolu. kon séparé na ndax dañoo bëggoon Aboubacar Omar mais bu dee si Ali amul loolu. parce que mun li ëpp ci saxaaba yi ak li ëpp ci taabiin yi wala lu bari ñoom dañ daan ŋàññi Seydina Ali waxul naafeq yi parce que naafeq yi c'est pas ndax naafeq yi bëgguñu Aboubacar bëgguñu Omar ñi nga xam ne ñoo bëggoon Aboubacar Omar la wax. ñooñu ëpp ci ñoom ñoo Seydina Ali. laaj bi leer na yi def def lu. dina ñëw dem na kafe laa wax mu ci kafe gi ngay wax ni est-ce que naa ko xaar ba ngir yàlla dama leen ko ñaan maanaam bu ñëwaatee ku tontoo Mouhamad ba pare ngir yàlla may leen ma tuuti rek parce que Kébé daa ñëw wax lu ko neex. abonné leen tey aimé di partager di participer di envoyer ay cœur